salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy ginnaaw bi ñu gisee condition if gis condition else léegi dañoo ñëw ci beneen boo xamante ne bu am solo la par exemple mën nañu def benn programme boo xam ne day laaj waa ji âge am léegi bëgguñu def âge plus grand wala plus petit dafa am âge yu ñu bëgg tester par exemple 18 wala 24 wala âge yooyu noonu voilà léegi bind na 18 pare léegi beneen condition boobu lan la beneen structure conditionnelle boobu lan la mooy elif voilà parce que boo doon def programmation am na langage yu bëri da nga gis ñu def if def else if def else voilà léegi Python amul else if voilà else if bi li ko remplacer mooy elif voilà elif ñu def âge égal 24 de print bienvenue vous avez par exemple ñu afficher âge bi ok fii tamit ñu mën nañ def la même chose fii ci kaw voilà ok fii accès non autorisé par ne ko vous avez par exemple defal ko âge ok voilà léegi programme bi nu muy def fii nii dañoo déclarer benn variable jox valeur input maanaam utilisateur bi li muy dugal moom la ñuy def ci variable moo nekk âge léegi ñu xool ndax âge bi léegi âge bu nekkee 18 ans ñu ni ko bienvenue vous avez 18 ans léegi elif bu nekkee âge bi nag nekkul 18 ans waaye 24 ans la ñu ni ko bienvenue ba tey vous avez 24 ans parce que mën nga def benn programme boo xamante ni soit élève lay jël wala professeur kon lii moo lay gën a arrangé ok léegi ñu essayé ko xool def Python condition elif py âge 12 accès non autorisé vous avez 12 ans par exemple voilà léegi ñu def beneen bienvenue vous avez 18 ans mën nañu yokk fii bi mu gën a rafet fii de mën nañ ko fi yokk fii tamit ñu yokkaat ko fii ok c'est bon léegi votre âge mu def par exemple 12 accès non autorisé vous avez 12 ans voilà c'est normal léegi condition bi comme niñ ko defee nii am na yu ñu jàngoon yu am solo yoo xamante ni mën nañu may ñu accéder ci résultat bi si gën a simple voilà ñu tudd par exemple or âge égal par exemple mën nañu def par exemple 20 ok ñu tester xool léegi dañoo xool ñu ni ko léegi âge bu nekkee 18 ans la wala mu nekk 20 ans rek ni ko bienvenue vous avez âge vous avez 18 ans wala vous avez 20 ans 24 ans bi tamit ñu def loolu après ok ñu xool print âge par exemple 20 bienvenue vous avez 20 ans parce que condition or bi moo tax léegi bu nekkoon nag dañuy tester lu am solo voilà mu nekk nom ak âge nom égal par exemple input ñuy léegi if âge égal 18 or âge égal 20 ans fii ñaari âge lañuy tester mais bii ñoom dañoo bëgg tester âge ak nom bi voilà dañuy def n nom égal bon par exemple Xarala voilà léegi fii moom moo gën a strict fii moom day tester âge bi âge normalement âge 24 ans la war a nekk en plus de cela nom bi tamit Xarala la war a nekk dañuy tester xool âge ñu def par exemple 24 non Xarala bienvenue vous avez 24 ans bienvenue non fii nom bi print votre nom ñu xool lu muy indi ok ñu affiché waat xool votre âge s'il vous plaît nga def par exemple 24 votre nom nga def Xarala voilà mu ne bienvenue vous avez non vous êtes bienvenue Xarala voilà ñu def fii par exemple nom bi ok ok léegi bu danaan ko bienvenue Xarala vous avez 24 ans voilà bienvenue bon Ousseynou vous avez
nangam at ok léegi naka lañ def fii nii dañoo déclarer beneen variable mu tudd nom ñu jox ko valeur input maanaam li waa jiy dugal léegi ñu xool fii condition bu nekkee âge am 18 ans la wala âge bi nekk 20 ans ni ko bienvenue vous avez 20 ans wala vous avez 18 ans léegi ñu ne elif bu nekkee âge bi nekkul 18 waaye mën na nekk 24 wala voilà bu nekkee 24 tamit fii moom nom bi tamit xaral lay nekk parce que moom moo administrateur bi voilà léegi bu nekkul si yii yëpp nag affiché ma bi nekk ci suuf léegi ñu xool ba xam bi nekk ci suuf lan lay affiché par exemple mën na wax 6 ans ñu ni ko non xarala accès non autorisé vous avez 6 ans voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo la dinaa leen si jox benn exercice boo xamante ni bu am solo la ci vidéo yi di ñëw bu ko defee ngeen mën ci tàggatu bu baax a baax mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar naa li ñu def si condition yi comprendre ngeen ko bu baax jàng ngeen condition if jàng condition elif jàng condition else programmation amul secret toujours da ngay pratiquer rek boo pratiquer affaire dina ñëw ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.